benn baleine en liberté mooy tolloog benn machine à tuer sans toq yërmande. loolu moo dal exactement baleine bii di Télicon. dañ ko capturer tëj ko ci benn parc aquatique ak ay xale mais malheureusement Télicon dina fa jël ay bakkan. waxuma la puissance bi mu am de mais biñ ko capturer stressé bi mu doon stressé wu loolu moo tàmbale di ko dof. bu fekkee biir géej baleine yi dañuy daw ay centaines de kilomètres mais buñ leen capturer du ñu mën a sax tourner ci seen bopp c'est là que le problème commence. looloo tax forcément ba ñu jàppee Télicon enfermé ko dafa tàmbale di dof am ay comportement yu étrange day jekk saa rek di dóor boppam ci paroi parc bi wala mu nekk di tourner des heures sans mu taxaw jusqu'à jour bi nga xam ne képp ku fekkee woon jour boobu doo mës a fàttali Télicon def ci sa life. ñëw ci plein milieu spectacle lépp nice mais dañoo jekk saa rek benn dresseur daanu ci biir piscine bi ba léegi gars yi paniqué wuñ de parce que dresseur bi mën naa fii mën na ndox toog mais li gars yi xamul woon mooy Télicon la motor mi woon ci biir bassin bi benn baleine boo xam ne transformé nañ ko une machine à tuer sans ñu rendre ci compte. immédiatement Télicon activé mode sasam mat ko ci loxo ànd ak moom ci fond piscine mais heure bu femme bi libéré woo Télicon day ñëwaat attaqué waat ko ci leen jekk saa rek ngir deret bu xonk tàmbali di wër piscine bi. malheureusement ndaw soosu mooy mujjee ne première victime ci tueur en série Télicon. bu fekkee bi nga xam fu Télicon mujjee commentéral suite mais indi la suite histoire.